da ngay fexe abonné ci site internet bi Touba point net boo liggéey YouTube da ngay bind Touba point net nga laal kolos ba abonné. aj googu bu ci julli di nekkee ba àgg ci yow ma arafa mooy bis bi nga xam ne dañ naa suba la tabaski te ajkat mooy arafa arafa moom ku aji ne la wóor ni boo demul arafa sak aj yàqu na kon arafa jooju bu ñu fa demee ba nit ñi weex tàll ne ci àll bi nee suñ borom day wàcc ba ci asamaanu àdduna si muy puukaree malaaka mi ni leen xool leen sama jaam ñi ñi ngi nii fagg ñi ngi nii fandooñ ñi ngi jóge wet gu nekk ci àdduna waaye seedeen naa leen ni jéggal naa leen bu ko defee malaaka yi dañ naa ko diw male mu góor wala diw mu jigéen male kooka kat ñëwut ngir yàlla day ngistal yàlla ni waaye jéggal naa leen kon amul benn bis ci àdduna boo xam ne yàlla dana ca goreel nit ñi ci sawara lu ëpp li muy goreel ci bisub arafa amul benn bis boo xam ne danañ gis saytaane mu torox gën a torox gën a xeebu gën a mer ci bisub arafa te lool dara waralu ko lu mu yërmaande yàlla ji wàcc ci mbindeef yi ak jéggal gi yàlla jéggal jaamam yi bàkkaar yu màgg rekk waay ndax du ngeen xemmeem bokk ci gane yàlla yooyu ku ko yàlla man loo dem ci taraanga yooyu ak rafetal yooyu rekk waay ndax du ngeen bëgg dem ca béréb yu tedd yooyu yu màgg yooyu ak la fa yàlla joxe ci aw yiw ak i xéewal ak nangu ñaan ndax du ngeen bàyyi seeni soppe ngir bëgg yàlla mi yërëm ci àdduna ak alaaxira ndax du ngeen bàyyi lu ngeen bëggoon ci àdduna ngir yàlla tàbbal leen ca saalam yu rafete ca àjjana kon aj màkka mi ngi noonu ponk la ci lislaam bu lislaam doon ab néeg juróomi jën ñoo ko téye wa ko juróomeel mooy aj màkka kon bépp jullit bu ko yàlla man loo na la wóor ni war na la ci sa dund yàlla nag buñ demee ci alxuraan ca sóoratul munaafiqoona ca aayab juróom-ñeent suñ boroom a ngay wax ni yéen ñi gëm yàlla rikkuwaay alali àdduna ji ak doom yeeg soxna yi bu mu tax mukk ngeen fàtte tudd yàlla loolu kuñ tax nga fàtte tudd yàlla na la wóor ni danga bokk ci ña perte yàlla na ci yàlla musal kon ñun ak yéen ñëpp yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ca gën a rafet aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin